ayca mbokk yi combat bi nekk ci biir géew gi moo war a dox ci diggante Yile Baba numéro 2 ak ki nga xamante ne mooy Zumbu Déranger Zumbu Déranger moo nekk seen càmmooñ seen ndeyjoor door na taxawaat Yile Baba ak Zumbu Déranger dooraat na daje nañ ñoom ñaar Yile Baba ak Zumbu Déranger Yile Baba ak Zumbu Déranger Yile Baba numéro 2 moo nekk seen càmmooñ jàppante nañu de jàppante nañu lan mooy xew da koy daan daan na ko Zumbu daan na ko Zumbu ko daan na ko Zumbu Déranger daan na Yile Baba xoolal Zumbu lu muy def xoolal Zumbu lu muy def ayca ñu ngi noonu ñoom ñaar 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 yaay boy lii sama yaay la waaw ginnaaw bu ñu sant yàlla julli yeneen bi di sant suñu ñaari waajur di ñaanal baax suñu papa fay mu tëdd gënal ko di ñaanal suñu yaay sama yaay dafa sonn si man billaahi di ñaanal suñu waa kër billaahi sama mag yu jigéen ñi suñu dëkkandoo yi ma leen di baalu ak une semaine a ngi nii bàyyi wàll yëpp si koñ bi la ñuy fanaan di déranger famille Thioune maa ngi leen di sant maa leen di gërëm sama mag yi aw ma seen fay waa koñ bi waa ñaatale aw ma seen fay dama gis dañuy daj sa mën wul na Alaaji Fallu ñu ñëwoon fi Thioune nga ne Thioune amul non du yoon mu yëpp ma waa ñaatale ñii samay kostule ñii dañuy teg lu métti parce que alxuraanu karim di ñaanal tamit sama peur sama doom baay la yàlla may ko ndam war na suñu faal di sant bu baax suñu père Jaxate di ko ñaanal yàlla bàyyi ko fi di sant ko su mbay bay fekk di sant xaadim di sant waa écurie bi di ñaanal boo yëpp yàlla may leen ndam di sant Noiro borom Bentali
waa di gërëm bu baax Mor dégagé Modou Awa Cigiri dañ may jàppale si contact yi fajar dañ may yee war na alxuraan si bu Saalum jàmbaar la kooku moom bu ko yàlla fayee xolam billaay day bëriwaat grand combat léegi billaay di ñaanal boo yëpp yu am combat di santaat ñoom yankaaw di ñaanal yàlla faale fay biram promoteur yi ñëw seet si leen ko waa parce que kenn daaxu leen bëre ñaar dale Grand Dakar faali fay biram je parle et je répète dañoo war a am combat dañoo war a bëre suñu booy promoteur yi ñëw seet si leen di ñaanal écurie Doul Baka Sarr écurie Grand Dakar yàlla dafa leen jàmm ñun ñu gën a déggoo ndax mbooloo mooy doole di santal waa ñaar dal ñu amoon seen fay yaa may xool lii waaw kontaan naa parce que alxuraan ñu jox la adversaire mu teel la avance ñu jox la adversaire mu teel la avance nga jël ki nga xamante ne yile moom jël lan ngay wax ki nga xamante ne mooy yile baax yaa booy man leen laa am ci lu may wax yile baax mii nii voilà jàmbaar la de mais man Ada Fass mi daan sama simo laa bëgg Tikiri ku ko door dina ma abal yet xam ne dinaa ko fayul kon taxaw nga pour jël avance Ada Fass Alaaji Fallu léegi dama promoteur yi seet si ma jël xaalis nii sama poste yi nii da koy yóbbu jox ko xaalis ak sëñ Fallu di sandaat ñaar tali Grand Dakar benn tali di woowaat ñëpp waaw di waxaat maa ngi jégalu waat si dëkkandoo yi bu baax a baax ay ñoom La Rose ñoom Iba Thioune maa leen di sant sama mag yi jigéen ñi Ayda Aysatu bu baax amu seen fay sama papa maa koy ñaanal bu baax a baax sama yaay yaa booy la am métti mais après seddaay bi laay bëri waat ay ca mu ngi noonu Zumbu Déranger moo daan kii xam ne mooy Yile Baba Zumbu Déranger am na Yile Baba jël bu rëy moom Zumbu dafa mel ni suma juumul ay ca ñu ngi noonu jëm ci beneen combat bi muy 7e combat de la soirée ñaari xale yaa ngi noonu ci biir géew bi septième combat de la soirée ñaari xale yaa ngi noonu ci biir géew bi ki nga xamante ni moom mooy Laye Pythagore ak Vita Laye Pythagore numéro 2 ak Vita ñoom ñaar ñoo war a jàkkaarloo 7e combat bi mu ngi noonu Vita moo ñëwoon ginnaaw di jàkkaarloo ki nga xam ne mooy Laye Pythagore numéro 2 Laye Pythagore numéro 2 moom lañ jàkkaarloo Vita moo ñëwoon ginnaaw at bi sifflé na diggante Vita moo nge mu lu xonq li Laye Pythagore lañ jàkkaarloo ñaari xale yaa ngi noonu at bi sifflé na ñoom ñaar ñu ngi liwaatoo Laye Pythagore lañ jàkkaarloo Vita lañ jàkkaarloo Laye Pythagore moo ñëwoon ginnaaw Laye Pythagore numéro 2 moo nge mu lu xonq li Vita lañ jàkkaarloo Laye Pythagore mu ngi dox ci kawam Laye Pythagore door na benn gauche Vita remise ko Laye Pythagore Vita door la ilaha illallah Laye Pythagore ipel di ko Vita jël na ko Vita jël na Laye Pythagore Vita daan na Laye Pythagore Vita daan na Laye Pythagore jël ba kaana Vita daan na Laye Pythagore la ilaha illallah waa Vita lan la def nii la ilaha xale Grand Yoff ti jël ndami xale Grand Yoff ti jël ndami la ilaha illallah nee nañ faar lañ jëm waa lan lañ wuti faar lan lañ wuti faar lan lañ wuti faar faar lañ dem de lan lañ wuti faar demal faar mbay yow lan lañ wuti faar lan lañ wuti faar
lan lañ wuti VAR ba ñëw na de VAR ba lu mu wax nee na Vita daan na jël bu rëy jëlal ma supporter yi jëlal ma Vita daan na ko jël bu rëy xale bi